mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jaajëfal ci taamu ngeen taamu Shabiba TV di ko wettali ko ñu dikkaat ci beneen jataay boo xam ni mooy bi ñu amal ci koor gi di laaj ak tontu seq ko ak suñu mbokk imam Mouhamadul Bouchri Sall mi nga xam ni macha allah fu waxtu wi jote rek mi ngi en ligne di ñu xaar macha allah ngir ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu sàkku ci moom te mooy tontu ñu laaj yi kon duñ def rek lu dul wax leen tey ban lañ ci jël ku ne xam na ni li wolof naan lu defu waxu li actualité bi fi mu ne moo di muurum koor muddum koor wolof naan muuru koor nan lañ koy génnee kan lañ koy jox kañ lañ ko war a génnee lan mooy njëriñam loolu nag ci la ñu seq jotaay incha allah ak imam Mouhamadul Bouchri Sall imam asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Ndiouga ñu ngi lay ziyaara bu baax di la nuyu di la ndokkale ci koor gi wante di nuyu képp koo xam ni rek mu ngi foofu ci Shabiba TV di ci jiital kilifa gi Serigne Abdou Fattah Sall. di nuyu képp koo xam ni yaa ngi yeewoo ci goxu Sénégal di ñaan yàlla mu nangul ñu suñu koor may ñu taxaw laylatul qadr waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf imam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi lay delloo nuyoo macha allah di nuyu waa Dubaay yépp di leen ndokkeel ci taxawaayi koor gi imam laaj bu njëkk bi mbokk mi def ne muddum koor mooy lan muddum koor lan lay jariñ ak itam kan moo ko war a joxe. sëñ Ndiouga wàllu muddum koor boobu ngay wax muddum koor nag te ñenn ñi di ko wax muurum koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci xeet wi loolu nag bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal mooy ni yàlla moo ko digal mu farataal ko maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam du farataal lenn ci coobare boppam te du ñu wax leen nit nag ci bànneexu bakkanam loolu garanti boobu yàlla moo ko garantil yàlla moo ñu ni di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daani wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa kon yonent bi bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom farataal muddum koor mooy ni yàlla moo ko farataal ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibnu umar radiyallahu anhu dafa ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri saa'an min tamrin aw saa'an min sha'iirin ala alxurri walabdi waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimin maanaam xadis boobu mooy ibnu umar dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na muddum koor mooy lan maanaam azakay korite ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na ko loolu nag mooy saa boo xam ni ci tàndarma lay doon wala saa boo xam ni ci sha'ir lay doon lan mooy saa mooy ñaari loxo yi nga xam ni ci ki nga xam ni dafa digg doomu loxo yi yaatuwul torop tuutiwul torop ñaari loxo ba mu fees dell loolu nga def ko ñeenti yoon benn boobu maanaam loolu mooy saa boo ko defee ñeenti yoon mooy as-saa'u lañ koy tuddi ci arab loolu nag boo koy xayma ci wàllu kilo mooy ñetti kilo yu manqué tuuti ñetti kilo yu manqué tuuti mooy saa léegi nag ñetti kilo yu manqué tuuti ci tàndarma walla ci sha'ir lan mooy sha'ir seen dund la woon bu ñu daan dund ñoom ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi mel la nga wax ceeb boo ni mel nag mooy boo xoolee ceeb bu ñu bojjeegul li nga xam ne moo koy ëmb sha'ir noonu la mel ñu ko daan dunde ca jamono jooju kon léegi bu ñuy wax fii ceeb ngay wax walla dugub tàndarma mi ngi fi ba léegi wante tàndarma nekkul li ëpp li ñuy dunde bu dee suñu réew mi Sénégal doo wax ni kër gi tàndarma la ñuy añe wala tàndarma la ñuy reere
mën nañ koo lekk nii rek wante du nekkul base dundu ci benn kër ci Sénégal kon léegi ceeb ngay wax wala dugub kon léegi loolu mooy maanaam azakay korite léegi comme li nga laaj léegi ni kan moo ko war a génne tudd nañ ko ci xadis bi xadis ibnu umar nee na farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri saa'an min tamrin aw saa'an min sha'irin ala alxurri walabdi walzakari waluntha walsaghiri walkabiri min almuslimin maanaam azakay muddum koor war na gorsi war na jaam ba jaam di am war na góor war na jigéen war na mag war na ndaw maanaam kon ñëpp la war ci jullit képp kuy jullit rek te korite fekk la fi moo xam nga doon woor moo xam nga am ngànt azakay korite war na la même xale yu ndaw yi azakay korite war na leen ki nga xam ni dafa yàlla dafa dogal ku ji nga xam ne dafa ëmb ki nga xam ne juddoogul kooku sopp nañ ñu génneel ko azaka wante nekkul lu war kon gis nga azakay korite ni mu foore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal ko ci jullit ñi muy loo xam ne nag lu war la kon ñu génnee ko kon léegi yaakaar naa leer na azakay korite mooy lan leer na tamit ki ko war a génnee lan mooy njariñam mooy comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle noonu la ko Ibn Abbas waxee ci xadis boo xam ne ñëpp ci d'accord wante Buxaari mooy ki ko indi yeneen Ibn Abbas wax ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri tuhratan lissaim wa tu'matan lilmasakin man addaaha qabla alsalati fa hiya zakatun maqbula wa man addaaha ba'da alsalah fa hiya sadaqatun min alsadaqat Ibn Abbas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal muurum koor loolu nag dafay raxas aji woor ji daf koy raxas ndaxte ku woor doomu aadama ak njuumte ñoo ànd léeg-léeg mu wax lu mu warut a wax léeg-léeg mu def lu mu warut a def ci koor gi yooyu nag njuumte yooyu rëq-rëq yooyu azakay muurum koor gi moo ñëw faxas ko raxas ko moo tax mu ni tuhratan lis-saa'im wante azakay muurum koor am na beneen intérêt mooy lan mooy ñam la woo xam ni miskiin yi ñoo koy lekk kon léegi intérêt la ci ku koy génnee intérêt la ci ki ñu koy jox wante kañ lañ koy génne mooy laata ñuy dem julli ci kon yaakaar naa Oustaz Ndiouga laaj bi leer na hada wallahu aalam asalaamaaleykum jërëjëf imam ñu ngi lay sant bu baax ci tontu bu leer boobu macha allah mbokki téléspectateurs yi waxoon naa leen ko cheikh bi saa yu waxtu wi jotee rek ma nga ne toog di ñu déglu macha allah ba li ñu ko bëggee népp rek mu defal ñu ko noonu. imam ñaareelu laaj bi mooy mbokk mi def ne muddum koor kañ la war a commencé kan lañ ko war a jox ak itam mën nañ ko génne ba jamono sàngam kañ lay yem. Oustaz Ndiouga wàllu kañ la ñuy génnee azakay korite te mooy zakatul fitr ñu naan ko muurum koor muddum koor ñenn ñi di ko wax muurum koor loolu ñu ngi koy génnee nag laata ñuy dem julli ji salaatul iid julli iid laata ñuy dem loolu nag Ibn Abbas wax na ko wala Ibn Umar lay wax na ko ci xadis boo xam ne ñëpp ci d'accord mooy farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri min ramadan saa'an min tamrin aw saa'an min sha'irin Ibn Umar daan ni wa kunna nuxriju zakat alfitri qabla xuruji nnaasi ila alsalaa
daani wa kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam qad amara biha an tuadda qabla xuruji nnaasi ila salaati. ibnu umar nee na azakay korite dañ ko daan génnee laata nit ñi di dem ci julli ci. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ñuy génnee azakay korite te mooy murum kon ñu koy génne laata ñuy dem julli ji. ibnu abbas soloo na ci xadis bi nga xam ni moom la ñëpp maanaam d'accord te buxaari mooy ki ko génne. farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri min ramadan tuhratan lissaim wa tu'matan lilmasakin faman addaaha qabla alsalati fa hiya zakatun maqbula wa man addaaha ba'da alsalati fa hiya sadaqatun min alsadaqat. ibnu abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na ñu génnee muddum koor. loolu nag mu nekk luy raxas ki nga xam ni mooy aji woor gi. tuhratan lissaaimi min allaghwi warrafathi maanaam day nekk day raxas aji woor gi yi nga xam ni moom la daan wax ci wax yoo xam ni ay njuumte la loo xam ni maanaam lu ñuy bañ loo xam ni làmmiñ mënu koo tudd mu koy tudd, wala yenn jëf yi nga xam ni méngoowul ak lislaam mu koy def rëq-rëq yooyu, wala mu ne muy ay waxi caaxaan. loolu lépp azakay koor gi daf koy, azakay korite gi daf koy maanaam raxas. wante ku ko génnee laata ñuy julli ji, loolu day nekk azaka bu ñu nangu. ku ko génnee nag gannaaw bi ñu julli jee ba ñëw, loolu sarax la ci sarax yi rek, comme ni ko yonent bi waxe sallallahu alayhi wa sallam. wante azakay korite moom faat na la, azakay korite faat na la. kañ la ñu koy génne mooy laata ñuy julli ji. mu ne weer wi feeñ na suba la ñuy wari, ci guddi googu fexeel bala ngaa tëdd nga génne ko, wala boo ci fajar si bala ngaa julli ji nga génne ko, heure boobu sax moo gën. wante nag dagan na ñu génne ko comme ni ko ibnu umar waxe, daani kaanu yutuunaha qabla al iidi bi yawmayni. maanaam ibnu umar nee na kaana annaasu yutuuna qabla al iidi bi yawmayni. nit ñi daanañ génne azakay korite te mooy murum koor laata korite gi ñaari fan, maanaam avant korite 2 jours, ñaari fan manes na cee génnee azakay korite. ibnu umar saxal na loolu, ibnu abbas maanaam saxaaba yi daanañ ko def di génnee azakay korite laata korite ñaari fan. wante heure bi nga xam ne mooy heure bi gën mooy bu ñu nee weer wi feeñ suba la ñuy wari, nga génnee ko ci guddi googu, ak tamit ci fajar si bala ngaa dem julli ji. ku sàggan nag ba génnewoo ko ba ñu julli ji ba ñëw, loolu xamal ni azakay korite maanaam raw na la. Oustaz Ndiouga, wallahu aalam. jërëjëf imam Mouhamadul Bouchri Sall. imam, laaj bi ci topp mooy mbokk mi dani ku ko fàtte nag, koo xam ni da koo fàttee génne, fàtte ga tam dugal ko ci mu xaw a amuk sàggan ba koor dellu siwaat te génnewu ko, su boobaa lan la war a def imam? maanaam koo xam ni génnewoo azaka te ak càggante moo tax, ak tayeef ak càggante, duwut ni danga koo fàtte wala dangaa juum ba génnewoo ko, bàkkaar moo ci am. nit ki dafa war a tuub jëm ci yàlla, ndaxte xadis bi leer na, farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu farataalee, yàlla moo farataal. yàlla nee nañu wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil, jël leen ko, lu mu leen tere ngeen bàyyi ko. yàlla nee na man yutii rasula faqad ataa allaha. ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp nga yàlla. Serigne Abbas dafa tafsir
aaya bi ci wala falam boobu nga xam ni lépp tawxiid la lépp jàngale la Sëriñ Abbas ni ku topp bi yonent ci wax ak jëf yow yaay ka topp yàlla yaa am jërëjëf xadis boobu la doon firi aay bi laay wax aay bi la doon firi ku topp ci bi yonent ci wax ak jëf yow yaay ka topp yàlla yaa am jërëjëf li ma bëgg a wax foofu mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy topp yàlla mooy yonent bi mooy yàlla kon bu yonent bi farataalee azakay korite nga lànk bañ koo génne bàkkaar la dangaa war a tuub yow mi ko génnewul bu fekkente ne danga ko fàtte nag ku fàtte yàlla baal la yàlla subhanahu wa taala aji maanaam njéggalaa kon la wante na fekk nag muy loo fàtte wante nit ki bu ko fàttewul maanaam ñàkk koo génne loolu raw na ko lu mu mënti génne tamit saarax lay doon comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe wa man addaha baada salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqati ustaas Njuga hada wallahu aalam. Imam jërëjëf ci tontu bu leer boobu macha allah mbokk yi kon macha allah émission baa ngoog liñ koy jeexale nag mooy jox ko kàddu mu indi ci lépp loo xam ne waroon nañ koo laaj ca laajuñu ko imam lan lañ waroon laaj ci muurum koor te jotuñu la koo laaj. ustaas Njuga liñ ciy teg rek mooy maanaam ñu fexe ba góorgóorlu ba asakay korite muddum koor buñ ko sàggane ndaxte loo xam ni luy raxas say njuumte la te nit ak njuumte ñoo dëkk surtout nag jamono ji nga xam ni mucc ci njuumte dafa jafe lool ba tax na nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax te asakay korite ñu fexe ba génnee ko bala ñoo julli ji ku ko génnewul bañ julli ji ba ñëw na la leer ni loo mënti génne ak lu mu bari doonatul azakay korite sarax lay doon sarax ci sarax yi tuyaaba am na ci nag wante azakay korite moom ngëneel li ci nekk ak yëpp daf lay raw kon nañ fexe ba loolu bu mu ñu raw am na nag benn xadis boo xam ne ñëw na mooy ramadaanu muallaqun bayna alsamaai wal ardi laa yurfau illa bi zakati alfitri xadis boobu wérul maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ koy waxal ni nee na koor kat ñu ngi ko wékk ci diggante asamaan ak suuf kenn duñ ko yëkkati nag lu dul bu nit ki joxe muurum koor la kooram ñu koy soog a yëkkati xadis boobu wérul fenn boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ñi nga xam ne ñoo saytu wàllu xadis ñoom gis nañ xadis boobu amul fenn fu mu wéree ci ay càllalaam kon xadis boobu buñ jàpp ni yonent bee ko wax buñ jàpp ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax kenn wéralu ko ci ñi nga xam ne ñooy saytu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax Oustaz Ndiouga ñu ngi leen di gërëm di leen sant yàlla nañ yàlla may ñu woor gi ba mu maanaam weeru koor ba mu mat sëkk yàlla baal ñu bépp rëq-rëq boo xam ni def nañ ko ci yàlla nangu ko nangul ñu ko ci anam wa gën a maanaam neexe anam wa gën a rafete anam wa gën a selle anam wa gën a màgge yàlla boole ñu ci ñi nga xam ni daf leen di goreel ca safara ibnu abi kathir daf daan wax ni allahumma sallim nii ila ramadan wa sallim liya ramadan wa tasallamhu minni mutaqabbalan maanaam dafay wax ni yàlla maanaam avant weeru koor day ñaan yàlla ma wéral muccal ma ba ma fekke weeru koor bu ma ko fekkee maanaam yàlla nga ma jox weeru koor yi ma woor ko bu ma ko wooree ba pare yàlla nga ko jëlaat ci man jël goo xam ni nag jël gu ànd ak nangu goo ko nangu lay doon kon nag yàlla na yàlla defal loolu ñun ñëpp Oustaz Ndiouga ñu ngi leen di gërëm di leen sant wallahu aalam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf imam Mouhamadul Bousri Sall depuis Dubaï ñu ngi lay ziarawaat bu baax macha allah di la jaajëfal ci temps bi nga jël
tontu laaj yi nga xam ne moo rot si fii ci Shabiba TV mbokk yi yónnee ko fi ñu ngi lay sant di la gërëm macha allah di la jox dig daje beneen yoon mbokk yi kon lii rek la woon mooy indil leen ay laaj ak tontu yoo xam ne dana gën a yéwénal seen diine ñu ngi leen sant leen gërëm yéen ñi ko taamu di ko yónnee fii waaye ñu sant di gërëm suñu techniciens yi nga xam ni saa yu yi amee rek dañuy taxaw kenn ku nekk li nga war a def ba mbir mi aw yoon ñu def ko ku ne xam ne Dubaay ak fii xàll wu yaatu la waaye fexe nañ ba lépp rek nekk waxtu mi war a nekk jërë ngeen jëf mbokk